Gut, Bebe. So, aber so. Endlich ja. Ui, nice. Okay, dann haben wir da ein Ende. Aber? Danke. Merci. Ja. Endlich ja. So, nicht mehr Aram sis kala li lu wéru koor nga sol tubay gi nga xamni nit waru ka sol ci koor xam nga ni sa bay yegul amal ndayan sa bay bank bay eutel yem legi nga nek tawam bu jige amal ndayan soudeur mu am ci yow yakar ngay top ku tekki wul dara aram sis ya bëgg goor te dama ne sa papa dama ne man kay au téléphone legi yow xana bala nga yakal sa kenn dogu nga yakal sa papa dama ne sa papa dina ko yek amal ndayan dina ko yek bo nekké taw bu jigen rawati na koor légui nak xalé bu jigen nak moy doxan ci goor nak légui ba nga xamné li fi mag ni bayiwon anamu dama né aram ci sabiti ciabiti yow bëgg na goor ciabiti ah yow bëgg na goor aram ci su yow ah xam nga dina gis amal ndayat tay duma teul maangi ni diko jënd crédit o amal ndayat ah aram ci ya bëgg goor ah er aram ci billahi aram ci yow yaay ipapatam ci ipapatam ya bëgg goor demal sa bay dina ko yek tay de mais ouais yow lan nga maye c'est lan ha may am sama gan ngay am loy wax ak mo dina julli may tok dila xam dina selma Thank you.